ala innani usni ala xayri mun'imi. ñibbisig Sëriñ Tuubaa fii ci Sénégal ginnaaw bi mu defee foofee ca Gabon lu jege juróom-ñetti at mi ngi agsi Ndakaaru bisub samedi le 11 novembre 1902. sëñ Mat Lamin mu ne bi Sëriñ Tuubaa jógee Ndakaaru ci la dem Ndar foofa ca Saint-Louis. nee na Sëriñ Tuubaa def na fa lu jege fukki fan ak juróom ginnaaw ba la fa jóge daldi dem Louga ci bisub talaata di bis bi njëkk ci weeru koor. nee na bi Sëriñ Tuubaa agsee Louga mi ngi dal ci kër rakkam Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke radiyallahu anhu. mu ne foofee nag ci kër Sëriñ Cheikh Coro guddi gaawu ga la fa Sëriñ Tuubaa jóge daldi dem jaar kër Sëriñ Julo Siise. ba mu jógee kër Sëriñ Julo Siise ci la daldi dem Sànnoosi ci kër Sëriñ Séréloo. ma nga fa àgg ci yoor-yoorub dibéer foofee ci kër Sëriñ Séréloo fa la Sëriñ Tuubaa noppaloo nekk fa li des ci koor gi yépp ba weeru koor gi jeex. sëñ Mat Lamin nee na diir bii Sëriñ Tuubaa nekk Sànnoosi nag nit ñi dañ daan booxante saa su ne ci moom booxante ku jéggi dayoo. am ci ñoo xam ne dañuy ñëw ngir joxe seen bopp ak ñoo xam ne it dañ doon ñëw ngir mu fajal leen seeni aajo ak ñoo xam ne dañ doon ñëw ngir siyaarsi ko ak di ko ndokkeel. mu ne bokk na ci kilifa yooyee ko siyaarsi woon waykat bu mag bu yéeme ba te doonoon kéemtaanuk jamonoom muy Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari radiyallahu anhu. mu ne moom nag Cheikh Ibrahima Diop ak ñëwam ci Sëriñ Tuubaa xissa bu yéeme la te xoroma lool ndax sëriñ bi da cee feeñal kashfu gu yéeme ci moom. mu ne Cheikh Ibrahima Diop dafa doonoon koo xam ne yàlla da koo natt woon mu am ay bor yu diis a diis te fay bor ya tëkko lool ngir jamono ju naqari. mu wër fu ne ci kilifa yi ngir bëgg ku ko jàppale waaye taxul mu gis ku ko ci mën a dimbale. mu mujj nag jaaxle ci lool waaye bi mu déggee ne Sëriñ Tuubaa ñëw na Sànnoosi ci la daldi dem foofa ngir seeti sëriñ bi ba xam. fekk booba yóbbaale na ay bayit yoo xam ne moom Cheikh Ibrahima Diop mi ngi ko bindoon ci bor yooyu ngir jaaxle gum ci jaaxle woon ba naagu woon sax ci ne xëy na du am lu mu ko fayee. mu def nag bayit yi daldi koy séddale juróomi xaaj yoo xam ne daf koo def ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa'ul arbaa muy sayduna Abu Bakar sayduna Omar sayduna Usmaan sayduna Ali radiyallahu anhum. mu daldi ñaan yàlla ci seen daraja ngir mu fayal ko bor yooyu. bi Cheikh Ibrahima Diop ñëwee ci Sëriñ Tuubaa nag foofu ci Sànnoosi mu daldi yëglu bi mu yëgloo sëriñ bi dalal ko daldi nuyoog moom waaye laata muy wax dara ci ay mbiram ak mbiri bor bi ci la ko Sëriñ Tuubaa ne ko jox ma mbuus gee. fekk daa am mbuus gu nekkoon ci wetam Cheikh Ibrahima Diop daldi indi mbuus ga. sëriñ bi laajaat ko geneen mbuus gu nekk ca wet ga ne ko indil ma ko. Cheikh Ibrahima Diop daldi indi mbuus googa muy mbuusug ñaareel gi. Sëriñ Tuubaa ne ko mbuus mu ci nekk wàññi ko nga xool lu ci nekk te nga ber ko. Cheikh Ibrahima Diop def noonu te bi mu ko wàññee it mbuus mu ci nekk 300 moo ca nekk. sëriñ bi ne ko jëlal benn téeméer bi nga tegal ma ko fee ne ko juróomi téeméer yi ci des nag mën nga koo jël nga dimbandikoo ko ci say soxla. fekk booba it juróomi téeméer yooyu ko sëriñ bi wax ne ko jël ko mooy tolloo képp ak bor boobu nga xam ne moo ko jaaxaloon ba mu daj ci coono yooyu yépp. moo tax bi lii xewee rek Cheikh Ibrahima Diop dafa daldi daanu yuuxu ca kaw. Sëriñ Tuubaa ne ko lu waral yuuxu yi. Cheikh Ibrahima Diop nettali ko li xew lépp jàngal ko bayit yi mu bindoon ca bor ba. fa alayka yaa muxtaaru awwalu xismatin wa alayka yaa siddiqana thaniha wa alayka yaa faaruqu thalisu xismatin wa alayka yaa usmaanana taaliha wa alayka yaa laythal kataa'ibi yaa abal xasanayni nuuri diinina baaqiha antum kiraamun laa yaluuzu bi jaahikum shaakin nawaa'ibi fanthana shaakiha fa alaykumu azka salaatillahi ma bikumul xawaa'iji qad xada qaadiha. sëñ Mash'ari yi mu ne amel naa ay mbokk ay bor yoo xam ne maa ngi koy séddale gaa yu baax yi ndax yàlla fayal ma ko ci seen daraja. ma tàmbalee ko ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne yow la yàlla tànn féetale naa la xaaj bu njëkk bi ngir sunu borom fayal ma ko ci sa daraja. yow sayduna Abu Bakar yow mi nga xam ne yaay aji dëggal ji féetale naa la borom ñaareel bi. yow sayduna Omar yow mi nga xam ne yaa tàqale dëgg ci caaxaan féetale naa la xaajum ñetteel bi. yow sayduna Usmaan radiyallahu anhu féetale naa la ñeenteelu xaaj bi. yow sayduna Ali karamallahu wajhahu
yow mi nga xam ne yaay bàyyub Xasan ak Xuseynu féetale laa la juróomeelu xaaj bi yéen ñii de yéenay ñu tedd ñi nga xam ne ku wéeru ci seen daraja yàlla dina ko fajal ay aajoom. bi Cheikh Ibrahima Diop jàngee bayit yi ci kanamu sëriñ bi mu yéemu lool sëriñ bi sant ci yàlla lool. bi aalin wa asaabin rajawtu min alxali duxuli qadan fi silkim saata naumi